subhanahu wa ta'ala may ko fa am njawat mu muju dal di dekk pass kon li moy histoire pass ba legui ni mo fi nek moy sept famille état bi ñoo former dekk bi di liggéey dekk bi ma sha Allah bu lol lepp jexé nak fam nuko sun borom subhanahu wa ta'ala waxé kullu nafsin za'iqatil maut ñi dirum ñaari at ñi ngi don dund ak ñun fekk lu bare bare donal ay jambar yalla sun borom subhanahu wa ta'ala soxla len yobul len tay nak ñu fasiyene len fatiliku rand len hommage mo nek ni yakarna ki xam nga ko bu baakha baax bay dem ba fal waaw waaw yalla sa borom subhanahu wa ta'ala doliko ay yermande ki tamit moy bay mor ndoy mi ma don wax sank mom tamit tam yakarna ren la fi joge yalla ko yalla yeeram ki tamit moy bay bada job mi yakarna doko min waye ci dekk bi la nek da taxuwan touba nak fofu lako yalla mom bay bada job bay dam job moy bayam ki moy bay lat job mom tamit bam bay ngudo job mi ma don tuddu legi ki mom khadim kan la khadim kan sama mag la waaw kanan la nekkan mo donan taw bay tala kan mom yakarna daw la fi joge mom tamit ki ni moy mudu job ki rakku ki la mom tamit ndaysan danaka atlan rawante dal ki mom itam khabane job la tuddu waaw senes lewan bu nekkan ci dekk mom tamit dano taxuwan touba ki moy bayam ki moy ki tam yaay may njaay la moy soxna baydam baydam bayfal on tamit daw la fi joge ki moy yaay ndey njaay mom tamit ci dekk bi la nekkan yakana xam xame nga ko bu baakha baax wa wa ki mom ndey lay la mom fi la nekkan way dano taxuwan touba dano taxuwan touba wa wa ki yaay ayda fal la donan wa mo nekkan wuju marem fal aha kitam soxna ante job la mom waaw moy rakiki moy rakiki mom tamit daw la fi jige kon ñi ñoy ñi xamni taf nan len ngir rand len hommage di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala mu jéggal len ndax ñepp ay jambar lan yo xamni da no nekkanti dekk bi di liggéey ak ñun kon jaaruna bu ne def bis bu melni di bisub alquran di bisub lepp ñu daal len ci fatiliko kon ñi nga ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala mu jéggal len te yeeram len li nak moy grand exposition bi nga xamni daf nan ko moy yépp moko waral kon dal lolu mo nekkan mbir mi ak ñewum pass mom lan bind fi ak nim fi nekk won ak yoy muy ñaar ñu def ko ñaari pass nga xamni mi nga gëna aduna 1924 nga xamni moy domi cheikh ahmadou ndoumbe domi cheikh ahmadou ndoumbe xaban la wajuram mu jigen mo nekkan sona aissatou ndjay sona aissatou ndjay mi nekkan ku bax borom jikko yu bax cheikh abibou mbake bi nga xamanteni li moy am jangam cheikh abibou mbake mi ngi mokale alcorane karim ci ay serigne yo xamni ni ay jambar lan yu bare nga xamni ci loxol cheikh ahmadou ndoumbe xaban ci la commencé jang bam fi joge nak jarna ay dekk yu bare lu ci melni kolaban jarna fa jarna tam fune wax duy sangu waaw duy sangu jarna fa beyti geey tam jarna fa bam joge ci beyti geey mi nekkal na ci amna serigne bu ko don jangal bu tuddo bay mbay faaka mi ci la don jange ci non nak ci la delu wat xaban fofu la delu wat ci serigne abdourahman comme ni nga waxe non abdourahman mom moy magam suba jomul waaw ño bokk wenn wajur kon ci la amé ndigal nak mu dal di jugé fofa jugé xaban rombat beyti da delwat beyti bam jugé beyti nak ci la yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dogal mu dal di gissat benen dekk bob moy passfal gi yalla indi ko fi comme nima ko waxé fofu bimu ñëwé mu dal di wacci kër mam mor marem bima wacce dafa ñaari at ci lañ ko santalé kër gi nga xamni nekkal na ab serign bo xamni tarbiya la nekkawon ak ta'lim di jangale di yare waye di dundal laylatul qadr nga xamni ñepp xamé nañ ko laylatul qadr mom cheikh abiou mbake ay li ëppal ci lim naan dem nak moy bay di dundé amal na ay tool yu bare yaaka na nit ñi xam nañ ko bu baaxa baax ci nonu nak xam nañ ni kep ku dundu ku mus dundu di nga faatu ci la yalla sun borom subhanahu wa ta'ala soxla ko dal di koy yobbu nga xamni mi ngi koy yobbu 2014 ci la ko sunu borom subhanahu wa ta'ala yobbu nga xamne mi ngi dajje ak ñaanam mi ngi dajje bisub laylatul qadr kon nak lolu wanana ni mandargalani
bisub leeratu khadar gi nga xam danako dundal mom sa abi mbake yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala nongul nakoko ndax ci bis bobu ci lan ko ñaanal mom cheikh abi mbake kon ki moy chatum cheikh ahmadou ndumbe khaban ki nga xam ni mo leral pass moy rasaxu pass yalla sa borom subhanahu wa ta'ala doliko yermande kon li moy exposition bi nga xam ni gaay expo xol nga ko tam nga ñaanal la ñi ko don def nak ñep ay ndaw ñoko don def ay ndaw yu determiné wu ñoko don def kon ñoy tam jar na no ñaanal bu baaxa baax yalla sun borom subhanahu wa ta'ala yokku len defal len jamm ndax ndaw yi dekk bi amnan vision bu sori ci dekk bi ndax daara ji nga xamni bu estimer liñ ci def wax nan 25 millions waye estimation la ndax yaakar nan ne daara ji liñ ci def upp na lolou di dem te lolou lan moko waral ngeen xalé yi ni ñew dootun amu lay état bi dekk bi ñu nek ab xalé waratu taxawalu ñu nan xalé bi jangut wala len ta système bi nga xamni mom lañ wax ni mom lay doxé day nek système bo xamni système franco arab lay nek nga xamni xalé yi dinañ yewu ci sen diiné waye tam dinañ yewu ci sen aduna ba xamni dinañ mëna def yenen formation yo xamni du len té fonk sen diiné lolu lañ bëgg inshallah lolu may am nak señ touba dafa waxani fasari'u tullan turran ila ta'allumi wajahidu nafusa fi tafakhumi kon nak lolu mom la señ touba diglé won té wa dekk bi ci lañ nek kon nak lolu yalla sun borom subhanahu wa ta'ala yalla nongul lepp bepp alquran bo xamni jang nan ko muy kamil nga xamni jang nan ko fi danaka mu jige 100 yalla sun borom subhanahu wa ta'ala ful ko ta wisara ko ci tundu yep ñep am jam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bala ñu yeggene expression bi dañuy remercier monsieur le maire bu baba garage tax ñu koy remercier nak moy ci turu dekk bi ak wa dekk bi ndax taxawayam ci liggey bi nga xamni don nañ ko liggeyel islam mo am ci taxaway bu am solo lim ci man lepp def nako ci te lolou leer na wa dekk bi yef dugal na ci loxom bu baakha ba en tant que maire nga xamni tay xamna ni mom ci communeam lañ koy def mais xamna ni mom lañ koy defal parce que li neena la liggeyele bo xam tane dépasser na dekk bi ñuko def mais yakarna man na couvrir ci walu jang alquran man na couvrir départ commune bi yef kon mom lolou xamna ko ba taxna biñ koy def biñ ko solliciter momit setanu ni ki def na ci kem katanam ta lolou wa dekk bi xam nañ ko yegg nañ ko kon ñi ngi koy ñaanal mom yalla katanal ko dolel ko lolou dama ko doon leral ci turu wa dekk bi xamna inshallah dinañ ci gëna ñew buñu démé ci waxtaan inshallah rabbi merci beaucoup diga won ñew tawa far bimu ñewé tawa tatante ak gaay bi jugé tawa mom ma ñet mam jang far ma nak ñew pass comme mom tam bimu ñewé da fay amalé kër kër gogum mo sotti wa ñobé kër gogum mo nek ni moy kër mama jaxat jox ñom tam ñi la lekkal dundu ku may wax ba ibrahima jox ba ibrahima jox xam nañ ko mom ci dekk bi la nekkal mom itam domam la mom mama jaxat jox amal na tam baye ma penda jox mom tamit domi mama jaxat jox la amal na tamit baye ngou da jox mom tamit fi la lekkal ci kër gi mom tamit domi mama jaxat jox la amal na tam baye dam jox legi mi ngi Touba mom mi ngi dundu ba legi yalla ko fi yalla yagal mom tamit domi mama jaxat jox la won amna kenen ku tuddu bam mam abdou diop mam abdou diop mi mom mama jaxat jox ni ay mak ak rak la mom tamit fekk na sanci kon ñi ñoy wa jobe bin deme ba ñaari at cheikh abibou mbake rabi yallah daari ñew ci dekk bi bi mi ñew ci dekk bi mi nga and ak soxnam ci ni wax mam sodo jaay mom tamit bi ñewé daali wacc ci kër mam marem moy mam mor marem bi ne ko defé ñaari at ci lan ko mam marem bay bay dem ba fa ci lan ko wutal kër bi fi nekké ñaari at ñu defal ko fa nek ci lan ko wutal kër gi nga xamné bay ndiaze mo fi nekkal bay ndiaze mom waaw bay ndiaze mom moy bay ma lo bi nekkal waaw mo fi nekkal bay ndiaze bu fi joggé mom lañ fakkal ci abibou mbake mo dañ fi dem moy kër gi la fakk amna tam banat fami moy chiche fami moy fami mam degen kan mom mok mam ngoda mi ay mag ak rak lan bay dem ba bay talakan bim ñewé ci mam ngoda mi ci la nekkal ba yalla def mu am fi ak njabot dal di samp keureum gi moy kanen
mu amat banen famille muy 7e famille bi moy wandoyen yakarna kon legi ñoñu ño nek pass ba legi wandoyen baye mor ndoy rahmatullahi alayhi mom tamit mo fi daan ñew di set ci mam penda job gina bay xamni